mu faj aajaati. les éléments de la nature bi passé nu waxtaanee suuf tey nag ñu fas yéene waxtaanee safara lan mooy nit bi nga xam ne tey jii moom la ñu wax feu. waaw xam nga éléments yi moom élément de la nature yi bee passé la ñuy waxtaanee suuf tey feu la ñuy waxtaanee nga xam ne chaque fois day am nature bu nekk day am 3 horoscope yu ko séq nga xam ne feu lion sagittaire ak bélier ñoo ko séq nga xam ne lion 22 juillet la ba 22 août sagittaire 22 novembre ba 21 décembre bélier 21 mars ba 19 avril nga xam ne maanaam ki nekk fa ñu koy wax safara dafay nekk nit ko xam ne ku gaaw a mer lay doon day gaaw a énervé moo tax yor jabar du ko yomb day bëri lu muy divorcé ba pare nature am maanaam tàngooram tax na du nekk ku xam ne maanaam day am cofe jigéen du am cofeelam déedéet jigéen du gaaw am cofeel ci moom ba pare day nekk koo xam ne aussi dafay mbiram mën na dëgër mbiram mën na dëgër ba pare waaw du gaaw waaw comme du gaaw ba pare même ñu ci bëri ñi nga xam ne ci feu lañ bokk duñ jaboot duñ jaboot contrairement ak ki nekk ndox kooku day jaboot en général sax sëy ñoom du ñu nekk góor boo xam ne day bëgg sëy en général du ñu nekk genre góor boobu donc ki nga xam ne mooy feu luñ si mën jàpp mooy koo xam ni comme moom dafa du gaaw mbiram yi dafay dëgër du jigéen ñi tamit duñ ko sopp lool waaye tamit du bëgg sëy lu bëri jërëjëf Diop noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Diop. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.